Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ça va? Ça va. Enchanté. Merci. C'est comment? Noumbé la toudou. Y avait Noumbé. Ouais, moi Noumbé. Noumbé. Ravi de faire votre connaissance. Merci, merci. Moi c'est tonton Gueytaranga. Ayé Gueytaranga, mais dégue ce Gueytaranga. Yo ya koy toj dé. Ya koy toj. Kon ma ngi toj kon bi. Ya ngi toj kon bi. Je ne me rends même pas compte de cela. Kon ma ngi toj kon bi. Ça va? Ça va bien. Mais yow xana bugo xaritou mak. Ay man xaritou mak rek lay won. Ah oui, je suis là. Am ngi ni defar mom ba. Deug la. Waaw. Bëgg na nak ñu xarito ñu tok di waxtaan ak yoyu. Ah bëss ngi tay sa xarit la. Bëgg na la sét ci tamit. Ah dama bëgg sét. Bëgg na la sét ci. Gis na kër gi. Ah le kay sadara. Waaw. OK, gis na ko. Fofu la rek bu fa duggé rek bo laccé numé ñu won mala. Ah bon? Waaw. Amul benn problème. D'accord. Dina la xaar. Kañ nga bëgg ma sét ci la. Yow ya ko téré neex dé. Ah bon? So bëggé tay 6h sax. Bo ñëw ma daxinal la bam tocc. Tay ci ngone su bu ñëwé nga daxinal. Dama lay daxinal wala ma baxala la bam neex ñu racc. Mais numa daxinal ma yomb de. Man nga ma daxinal man. Ah bam neex. Wala nga mbaxama. Lolu daf may neex. Man baxar rek la def te bo ñëw dina leer. Kon baxna. Man ngay negu ndaw la nak. Wa way yow to man sax sumay dess all ngay negu jigen may ray. Na fi lay té. Ngay negu gor moy té fi mais ngay negu jigen fi lay té. Lolu mo koy tocc. Ngay ne la do. Bo ñëw dañuy racc bam neex. Mais ça te dérange pas ma indal ak sama ben xarit. Non amul ben problème. J'y serai. D'accord. J'y serai. Allez ciao ciao. Ciao ciao. yow do no mu sa andi fen ba may li ba may def yeuf fi ba dool keur abdul aziz kan an ñu fa ma pisse jugo xol yeuf fi ba dool yoy bu mako defati ñu dem bu mako defati suma le pisse no metti na ma de nan dem dama la ko bëggun wax ay metti na ba yi parce que pisse ba dool Allahu wa ay jow na gaaw reway rek wa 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 o ye wa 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 ba yi li mo na ma da ko li dem suma yi jox ma sama téléphone yow lala jox ma téléphone bi ngay vidéo jox ma téléphone bi ni nga osé heure bu la fekkone dekk ba di nga xam da xam nga téléphone wala xam nga yow heure bu la fekkone ngay jaay tamaté ñom heure bu la fekkone ngay jaay tamaté ñom wa alaykum salam ah ndoubé wa tous yow li nga def wa gis nga téro la rek enchanté merci ah kër gi li fi am neex na lé ba ko ci kër gi wa tous kër gi kay li fi am ma sama xarit bi dërëm gaaju waaw man na alaaji dërëm gaaju mo la mëna wax man may kan may sa ki day sama xarit di sama lepp xaj bopam may gauche mom muy droit deug la deug la deug fu ne and nan fa xare bu ne and nan fa mak mom ndey sa day nak demb da ñew kër ga nama amna ndaw su baax so xamne lu baax lu ne wax nama ko ci yow nama won tay dañuy dem ñu dañ fay réré ji mbaxal wa yow ma sha Allah déjà ni rek ma ngi sétu ci sa kanam kon ya ngi sa bop ni yow ma sha Allah yalla bu la ca dugg barki rasulullah lima waxu ñep gis na xam nga barki demb dañ doon def réunion man lañu fal président des communicateurs traditionnels wa ma remplacer Aladji Mbaye momi la bëgg def trésorier bi sax lolu dama ne xam nga lama la waxon rek sama waxi dem moy sama waxi tay man sumay dessi all gaynde gu jigen momay rek na fi lay tey billahi wa mbaxal bi na ñew wala dexit bi ah mbaxal waaw na ñew na mbaxal mi dama ko commandé won rakki sama ko pindi legi da ngay xaar ma woko deug la mbaxal mi ñun jour nañu ñun jour nañu dem comme ah mbaxal mi nak yena tax ma toko de ngeen ko xaar de way non yow mbaxal bi da ko jaar Deux,
Je ne sais pas si tu as un téléphone. Espèce de anokuti fait le fomel.